seen émission xalaas. mbokk yi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax dellu di rafetlu seen ànd ak rajo Futur Média di leen ñaanal atum 2023 gi nga xam ne kon ci la ñu dugg tey di 2 janvier doon atum jàmm ak salaam atum tawféex atum sutura wërsëgu bëri mais également yàlla may ñu ci ak wér di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp seen émission xalaas suñu journal fait divers waxtu yu jot na baaxoon ak altine bu nekk di ci ànd ak Aba No Stress ak Passepartout tey jii Aba nekkoon ci yeneen jiite grand bal bi doon ca liggéey Passepartout moom it ma nga ca woon yegsi na waaye ay nelaw ko sonal ba tax na daal di ko indi ci xalaas bi moom doonul lu wóor ndax fi mu nekk nii moom ay nelaw moo ko sonal Pass ñu koy nuyu bu baax a baax di nuyu également ki nga xamante ne ji moo di Aba di leen nuyu yéen suñu ay auditeurs yéen ñi sopp safo seen émission bii di xalaas mu di suñu journal fait divers gërëm bu baax a baax nag ñi nga xam ne ñooy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas sant leen atum yàlla kon ñu ànd ak ñoom lu ko jiitu sax bokk na ci partenaires yooyu Optique Vision Plus Sénégal nga xamante ne ji fan yi yëpp dañu nekkoon ci promotion fête fin d'année nee nañu dañu koy wéyal ci weeru janvier bi ak ay réduction yu toll ci 10% 20% 30% ba ci 40% ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi boutique Optique Vision Plus Sénégal bu ngeen dem muy bi nekk showroom bi nekk ci VDN bi muy bi nekk Kër Mbay Fall bi nekk Mbour bi nekk Touba Optique Vision Plus Sénégal Louga wala Saint-Louis mën ngeen a am ay wàññi ci njëgu lunettes yi accessoire lunettes yi bépp xeetu lunette rek lunette médicale wala lunettes yi fashion yi lii la Optique Vision Plus Sénégal indee Sénégal fas yéen leen gunge nag ak ay xéwal yu mat sëkk ci atum 2023 Optique Vision Plus Sénégal seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38 mooy Optique Vision Plus Sénégal établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoom it kenn du ñoom ñu indi gàmmu vite fait bi ñu leen di gërëm bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ci at mu bees mi di wax sénégalais yi ne lépp lu ngeen di soxla ci seeni kër ngir mën a dund kon ci anam yi ngeen ko bëggee établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñëw nañu ngir ànd ci ak yéen gàmmu vite fait bi muy cuuraayu bant bi dàq yoo di la bàyyil xet gu neex mais également pompe bi nga xamante ne ji moo aay ci yoo mbóot ak weñ crème épilatoire boo xamante ne ji dafa efficace te garantie crème ngir jamono yu sedd bi ngeen mën a tàggoo ak weexaay mën a tàggoo ak loxo yu wow am na pâte dentifrice vite fait lipo lèvre vite fait mu fekki savon king aloe vera wala anti acné bi nga xam ne ñoom établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñoo ko andi woon am na briquet ak allume gaz mouchoir de poche mais également cuuraay bu doy waar cuuraayu vite fait aawo cuuraayu vite fait ñaareel cuuraayu vite fait ñetteel ñoom ñu ko andi di établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère seen numéro téléphone 77 555 11 11 77 555 11 11 wala 77 806 15 19 77 806 15 19 établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère partenaire beneen moo di bijouterie bu mag bii di bijouterie La Rotonde ñëw ci feet yi neexal feet yi ak ay arrivage yu bees tàq or pur ngalam dëgg or 18 carats wala 21 carats ci bijouterie La Rotonde yu baax yi te gën ci qualité bi gën moo fa am bijouterie La Rotonde arrivage bu bees bi marque Yemi marque Pomi marque Kawara wala Paola ay bijoux en diamant moo leen di xaar ci bijouterie La Rotonde nekk ca rue Amadou Assane Ndoye immeuble La Rotonde ci rez-de-chaussée bi seen numéro téléphone ñoom bijouterie La Rotonde 70 639 60 60 33 842 65 95 33 848 96 bijouterie La Rotonde gërëm bu baax a baax kilifa ga Ousmane Lam mais également ñi nga xamante ne ñoom ngeen fay fekk di Assou wala Arona bu ngeen fa demee seen xol dina sedd ci ay bijoux yu doy waar yu rafet yu taaru cadeau fête fin d'année cadeau d'anniversaire lépp lu ngeen ci bëgg dem leen ci bijouterie La Rotonde ñu ñëw ba léegi ci partenaires yi ñuy àndal ci xalaas moo di Wave mi noppal askan wi ci wàllu transfert d'argent ànd nag ak sécurité bu mat sëkk Wave di xamle ne ci at bu bees bii di 2023 Wave mi ngi souhaité ay clientam ay agent ak ay partenaire am at bu fees dell ak mbégte ak xéewal yu yaatu ginnaaw loolu Wave mi ngi leen di jox ay pexe ngir aar seen compte ci defkati ñaawteef yi ba daal ngeen mën a dund ay feet yu ànd ak dal ci feet yi ay defkati ñaawteef dañu ciy profité ngir
di leen nax ci loolu Wave mi ngi leen di jox ay pexe ngir ngeen mën cee mucc ci yooyu lay naxaate nee na bu leen jox kenn seen code secret yéen a ko moom Wave mi ngi leen di bàyyiloo xel ci yenn xeetu njublang yi di leen woo naan leen service client bu Wave la di leen laaj seen code secret bu leen jox kenn seen code secret ak ku mu mën di doon nag jàpp leen ne service client bu Wave du leen mës a woo ci beneen numéro bu dul 200 600 te du leen mës a laaj ay information rawatina seen code secret ñu leen di moytuloo it ay code secret yu yomb xam yu ci mel ne ay chiffres yu nuro maanaam 000 wala 555 wala 111 chiffres yu toppante 1 2 3 4 5 4 5 6 7 wala ngeen jël seen date anniversaire di ko def seen code secret ndax day tax ñi nga xamante ne ji ñooy njubla ngi di ci mën di profito na ngeen moytu loolu message bi kon Wave moo leen ko baaxee ñoom it di leen remercier bu baax partenaire lañu ci xalaas. partenaire beneen boo xamante ne ji dañuy am mbégte di ko dalal ci xalaas moo di CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS nga xam ne dafa ñëw noppal industriels yeeg particuliers yi meilleure motopompe catégorie yépp ay pompe centrifuge ay pompe de surface pompe circulation submergible évacuation ngir ay inondation CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal yi mu ci amul fànn ci réew mi am na ay tuyauterie toute la gamme tuyauterie yu yéeme anti incendie évacuation ay pression ay tuyau irrigation ngir ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu mbay bu ngeen bëggee accessoires yi muy àndal matériel yu baax yi dem leen ca CCPS comptoir commercial de plomberie du Sénégal CCPS am nañu boutique bu mag a mag fële ci VDN bi mais également bu ngeen demee rue Valmy angle Ngalandou Diouf di ngeen fa fekk CCPS rue Fleurus angle Grasland rue Tolbiac angle Faidherbe wala ngeen woo leen ci 33 821 14 80 CCPS 77 517 98 29 wala 77 401 55 69 bu leen neexee également CCPS ak yu baax yi ñu am ak fii ñu ko am dugg leen ci suñu site internet www.ccps.sn CCPS la satisfaction au prix halal ci loolu la ñuy dox ci loolu la ñuy nekk gërëm leen partenaires yi mu di Optique Vision Plus Sénégal établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères bijouterie La Rotonde Wave ak CCPS yegg si nag ci xalaas bi tey jii 2 janvier ni ñu fas yéene doxalee xalaas bi moo di tànnal leen ay xalaas yoo xam ne jaaroon na fi nit ñi bëggoon ko dégg amoon mbégte di ko dégg yooyee kon lañ leen di dégtalaat xalaas seen émission fait divers ay ca kon ñu. dama nekkoon na ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ ñoom ñaar ñëpp dama doon seexa ñoom li mosuma fekk ma rapport mu àgg léegi mais moom laa wax ne yaa jur doom bi dama fooga ne moom ma gën a bëgg tey moo ko waxee kii du nangu affaire yooyu léegi ma wax ko moom ma accepté mu jaaxal na ko sax mu ne man de lii jaaxal na ma yow noonu la def ba ëmb moom moo ma jaaxal ndax tey mosuñu seq rapport bam jaar xanaa doom bu waroon a juddu la rek léegi mu accepté mu takk ma takkee ma amee doom mu takk ma waaw ñu am ay problème maam moom kii nag moom bi ma ko waxee loolu nekkate feebar na si loolu 2 mois ñu entré ko hôpital affaire yooyu yëpp ñu entré ko hôpital danaan toog bu wax ak kenn sumu toog rek lay toog du yëngatu def dara ndax da loolu yëpp moo ko sokke man na dama fooga ne moom ba ma ko waxee loolu da see pare changé na beneen vie wala loolu nag te demeewul noonu durant tout ce temps moo ngi toog di feebar di xalaat loolu ndaxte bi ma amee doom moom benn xaritam daa nekk suñu kër nekkati da ko wax mu lii ko si karaw xale bi ba mu nekkee lii da ko wax mu jox ko si karaw bi kooku nekkati daggal na ko si karaw bi yóbbu ko ba mu def test bu positif léegi si noonu bugguma kaa wax si la ñëw fekk ñu mayee ma kooku takk ma léegi mu ne bugguma koo wax sama sëy di yàqu wala leneen nga rek xelu xale ma jàppoon moom tamit loolu léegi mu ne bugguma kaa wax di tas sama sëy loolu par la suite moom ñu bisee na ba mu yégée ne damaa divorcé mu fexe ba wut sama numéro ndax man damaa changé sama numéro moo tax dégganteetuma moom fu nekk na wut na fa sama numéro man dama amee jëkkër maa changé numéro kenn yoratut woon sama numéro léegi benn xaritam na ko man divorcé naa léegi si la ñëwee ñëw suñu kër wax na ko wax bay jooy moom xam na ne moo juddoon bi mais bëggu woon naa tas sama sëy léegi na mu ne daa ñëw pour takk ma takk si moo ko tax a jóg daa ñëw pour takk ma récupéré doomam fond de famille daal moom dane woon sax
affaire bi du jëm kaw duñ ko wax kenn ndaxte man jigéen laa te bëggul sama der yàqu bëggut ma amal sama famille problème wala li ñu ku nekk di wax di yàq sama der man maa ko xelal sax ne ko déedéet kan mënu koo nëbb ndax sama doom bi ak moom dañu nuru benn lañ suñu waa kër gisuñu ko demee xam naa ba buñ fi ñëwee dinañ tiit sama doom bi ak pooku benn lañ ñoom ñaar amuñu différence tey boo ma takkee it boo ñëwee suñu kër bu la gisee nañ xam ne ki yow yaay papaam te man xamoon naa ne moom mooy papaam si laa ne ko nag nañ ko wax rek benn yoon comme que metti na te affaire bi def na boppi loxo xale bi am na 3 ans nañ ko wax benn yoon rek lu si am rek ñu xam ne noonu la léegi nag wax na ko magam bu góor tey magam bu góor bi woo na ma téléphone di wax ne ma ngi naqarlu loolu te lii yëpp bu ko teewoon naa wax lii yëpp du si am mu ne mën naa wax ak sama yaay rek maa wax ak sama parent wax leen ko pare après ñoom ñu ñëw fi fan yi ñëw fi régler problème boobu ñu jël en charge seen doom buñ may takk ñu takk ma léegi nag ma wax na koy parent ba pare man na maa xamul man nu ma koy waxee samay parent ndax loolu tiis na ma trop ko man ma koy waxee sama yaay xale bi amagul ay kayit ndaxte moom ba ma sëyee moom amul woon carte d'identité finalement su mujjantee bi la am carte d'identité maanaam ñu divorcé nag ma indi xale bi wax naa ko fi ay minti fois pour mu wutal ko kayit naa ma bàyyi ko ba mata dugg école dinaa ko wutal ay kayit boobu ba tey amut ay kayit. kii daal góor la goo xamante ne moom du caaxaan daal mu gis benn xale bu jigéen bëgganteeg moom mu ne comme ko daal bëgg na ko te gis na ko jikkoom doy na ko bugg fi nekk di génn jëmale ginnaaw suba quoi day ñëw takk def farata xale bu jigéen tam d'accord mu dem xool li si xaar ñu ne ko baax na waaye sew-sew bi ci nekk mooy daam àndandoo dafa sarax naa nga waaj def saraxam dugg ci xale bu jigéen bi mais bu ma dëgg ak sa waay dégg xale bu jigéen bi ne ko man nag duma la nëbb sama bopp aw ma ndaw te seen famille dañoo gëm affaire yooyu waaja ne garaawul loolu mën na ko gérer parce que jikkoom moom moo ko doy ci xale bu jigéen bi ba bi mu koy jël et tout ñu def seen i pexeer mais balaa ñu ñëw ci loolu dañuy ñëw ci takk gi pare après jël ba nag ba xale bu jigéen ëmb jikko bi changé carte gi tourné. ku kartam tourné ku góor ki wala ku jigéen ki. carte gi tourné ci ku jigéen jëm ci ku góor gi. léegi carte gi tourné mooy xanaa bi ñu kiiwee ba pare ku jigéen ki ku keneen ku góor ki mu amatu ndaw. déedéet lan mooy carte gi tourné. maanaam xam nga amul ndaw. waaw moom nee na jikko xale bu jigéen doy na ko. neex na ko waaw. d'accord bi mu koy takk jikkoom ji moo ko neex quoi. waaw doo dem ba ca biir jikko ji changé. jikko ji changé radicalement nag. lu ko waa ji def ba tax mu changé. ndax lan damay def formation ñaata ngay fay 700 000 aw ma ko bonjour les dégâts. nañ déglu première partie. ci sama soxna quoi parce que moom marché ci boppam laa ko takk avant ma koy takk nag xam nga dañoo nekk génn nañ benn parce que man buggumay caaxaan tamit xam nga te bugguma sax di sori ci ay relation biñ demee ba génn nekk benn 3 mois jàpp 6 mois ma wax ak moom nag ay kàddu ñu ko nag man instant bi caaxaan taxuma jóg dama la bëgg a takk nga doon sama soxna parce que man ay caaxaan xaw ma ko te beneen bi mooy sama liggéey laa gën a concentré ñu waxtaan déggoo doon benn ma am confiance ñu expliqué ma ci vie privée lu bëri passé ma ne ma expliqué ko lu bëree bëri après nag bi may expliqué sax sama xolu yërmande gën a dugg parce que demoon naa ba benn moment man xooleewu ma ko sax en tant que amour quoi dund ak moom bëggeel amour li ma dund ak moom mooy maanaam yërëm quoi bëgg ka jàppale parce que bëgguma ko bàyyi jàppale ko nag ñu def loolu 15 jours ma daa day jël numéro yaayam woo ko waxtaan ak moom ñu ko sa doom kat moom laa bëgg affaire yooyu ñu waxtaan ba juboo mu daan ne moom de mi ngi noonu da doon jàng université la nekkoon benn année la fa def waaw après de formation la lii man ko man dinaa ko jàppale ci wàllum lépp lu mu dugg parce que nit booy nekk moom da ngay ñaan yàlla mu avancé ndax nga am ci ndam quoi ñu waxtaan déggoo affaire yooyu mu ne loolu de lu baax la affaire yooyu ma ne ko nag man ay caaxaan xajuma si mënoon naa nekk ak moom di guddal relation mais duma ko def léegi nag problème bi mooy dama koy bëgg a takk te dinaa yónni samay kilifa ñu waxtaan bu dee d'accord ngeen yaayam ne ma amul problème comme loolu la moom kay mooy jàngam bi rek formation ma ne ko loolu du benn problème naa ko si jàppale parce que loolu la doon rêvé te tamit dinaa ko bàyyi mu def lépp lu mu bëgg a def ñu waxtaan noonu ba déggoo mu ne ma waaw kon de baax na après ñu kii noonu ñu dawal takk gi sax xaw naa metti parce que moment boobu après pour ma mottali sax can bi moment boobu tamit dama doon yor xaalis nag bu ñu tegee datu takk bi rek sama lépp taxaw mais nag avant loolu dem naa si benn oustaz mu li si xaaral ma xool ma ne man soxna si ko am wërsëg la wax
li ma benn affaire rek ci ne mooy maanaam dafa am àndandoo quoi génne loo ma ay sarax ñu def loolu mais avant boobu takk bi dëgër mujj gi sama yaay sax mu mujj sax al ma benn 100,000 francs ma teg ko si pour ñu def takk gi affaire moment boobu jaaxle woon naa ba moom sax ma ne ko booy affaire yi metti na de teñ ko annulé ba ma gën a xam nga taxaw parce que instant bi moment bi sama lépp a taxaw mu ne non mu ne du ko def parce que bi ma ko defee moom day disparaître dootuma ko gis di jooy léegi mu après ma def effort bu tout wax ak sama yaay ne xalaatuñ koo foofu sama yaay fexe ba alma 100,000 francs ma boole ko li ma ko waroon jox yëpp après ma teg ko ci ñu dem def takk bi affaire yooyu ma ne ko léegi nañ def takk jàkk moom léegi ma jëndal ko tisi mu def xewam def jàkkaarloom ak yëpp après biñ kiyee ba pare jëluma ko noonu biñ korité ba pare ci laa ko jël biñ korité ba pare daal ci laa ko jël parce que avant boobu sax mi ngi ma doon wax pour ma jël mais avant boobu waxtaan nañ si yu bëri ci passé mag yëpp mu ne moom mënatul lekk quoi ma ne ko pourquoi mu ne parce que sama ànduma ak sama ndaw affaire yooyu ma ne ko lu tax mu ne parce que sama ndaw lañ ko lii ma ne ko nu mu demee noonu mu expliqué mu ne ma depuis 2013 la am koo xamante ne xam nga dañoo nekkoon mu nax ma quoi si la eggee sama kaw ma bàyyi noonu ne ko non loolu du problème te sama yaay man amul yooyu problème ma ne ko daal nit buñ nekkee nañ jàppalante ànd loolu ci am solo ma ne ko nag man si sama bopp duma saar boobu ay non damay seet jigéen gi am na ndawam de jigéen nit doomu aadama mooy jikkoom rek. waa ji dafa am jabar moo tam ñem ñetti doom. dégg nga ñu xëy un jour xam nga daal lu mu def ba ñu jàpp tëj ko prison dóor ko 5 ans. waa ji waaw. jabar ji ñëw ñaan ko baat ca kaso ba. waa ji may na ko baat jabar ji dem na ak doom yi waa ji boobu ba léegi mënul gis doom yi. double peine. ay doom yi lay war fi mu nekk nii. ñu déglu. man daal benn soxna laa fi takkoon bu tudd Astu Diop léegi bi ma fekk see Mboro Bënnoo Mboro Géej ci laa nu dund ba ma takk ko fi ma ko fi takkee nag ñu am fi 3 doom yu jigéen ñu dund fi ba yàlla teg ma problème ma am problème mu 5 ans léegi bi ma ko amee ma dund ci biir 5 ans yooyu nag ñu ngi gisee ndax mi ngi may seet si ba bi may am 4 ans bi ma amee 4 ans nag ci dernière année bi ci la disparaître dem yoonam yóbbaale ma 2 doom ya kenn ka sama yaay laa ko tudde Maam Jaara Samb kenn ka sama jigéen laa ko tudde muy Bakary Samb ki ma fi bàyyi sama rakk laa ko tudde muy Faat Samb moom la fi bàyyi moom mi fi bàyyi nag heure bu ko bëggee gis moom dina ko gis parce que xam na fi mu ko bàyyi mais man mi nga xamante ne damaa bàyyi yóbbu sama 2 doom te xawma fu mu ne ci àddina mënumaa gis sama 2 doom depuis 2018 ba léegi mënuma koo teg bët mënumaa teg bët samay doom dégguma ci lu ñu ne léegi nag man ma koy ñaan ak di leen ñaan ngeen jàpp fu mu mënti ne bu ko déggee bu ko xamee man na ma informer rek sama 2 doom ba ma xam fu nu ne xam ci lu ñu ne parce que xawma doom yi ci lu ñu ne xawma ñu ngi ci lu ne xawma ñu ngi ci lu naqari xawma dee nañu xawma ñu ngi dund te vraiment jur sa 2 doom su déggee lii na ma dimbali ngir yàlla même bu ma moom sax garaawul bu ñu gisee mais bu ma nee vocal ni ma say doom ñu nga place tel soo fa demee di nga gis say doom sax man bu boobaa dinaa sacrifié wu pour fexe ba gis samay doom effort bu ne nag def naa pour bëgg a xam fu mu ne ba bii moo fi sës ma ne naa ko def dégg naa ko fi Mauritanie dégg naa sax ñu ni dem na fi Espagne dégg naa ko fi Maroc dégg naa ko fi Kaolack mais fépp fu ma ko fi dégg it gëstu ba jifir gëstu bu fa sama gëstu àggee du ma ci dégg dara lu ma problème boobu mooy problème mu prison la woon 5 ans yi ci biir prison bi nag bi may am 4 ans yi ci biir prison bi la ma fa fekk ñaan ma fa baat bi ma fa fekkee ñaan ma fa baat nag may naa ko fa baat léegi man problème mu sëy sax waxatuma ci ak moom man kay samay doom laa bëgg ma xam ci li ñu ne rek. Mangoog Ndiaye. jërë ngeen jëf mbokk yi fii la ñuy yem ak yéen seen émission xalaas suñu journal fait divers ci rajo Futur Média ci kanam tuuti allo présidence mbokk yi yàlla nañu yàlla defal jàmm may ñu atum jàmm ci 2023 gi.